bu ko defee nag màggal gi Tuubaa lañ koy defee loolu mooy di def ci maanaam waxtaan wi xëy na bu fekkee xëy na baax na bu xëy ma tënk ko rek mooy màggal Tuubaa lañ koy defee Tuubaa Sëriñ Fallu moo ko fa woote Sëriñ Tuubaa ci jamonoom ci 1921 ci la wax digle woon màggal gi waxoon ne itam ci laat daal moo ko daa net li wax ne ba mu demee ci tukki ba day def at mu ne natt yi ko yàlla natt bu déwénee da koy ful maanaam li mu daj ren bu déwénee ñaarte loolu lay def suñu waa dana àgg ci fàtte la ma dajoon daaw ngir li ma daj ren su déwénee ñu fulati ko mu nekkat maanaam ñetteel bi yoon bu déwén jégee ñu fulati ko noonu lañ ko toppee woon ba juróom-ñaari at yi mat nee na suñu borom xamal ma ne ma tiyaaba ji ak daraja ji li nga ci waroon am moom am nga ko ci waaye nag dinaa la ci dolli at mu ne li ma la fay ren su déwénee dama koy defaat lu ñu doon dama koy double joxaat la ko su màggal gi jotaatee déwénee ma double waat ko joxaat la noonu la toppee moom fépp daal mooy wax ba nim ñëwee njëriñ ci la nag woo murid yi ne leen nag yàlla def na ma nag ci ay xéewale ki may yoo xam ni lott naa ci sant ko man dong moo tax képp koo xam ne sama sa mbégal na nga ma ci sant la yàlla bis bii muy fukk fan ak juróom-ñett ci weeru safar saa yu del seete dana wax it ne képp koo xam ne yaa ngi koy fonk yow man xëyam buñ fa demee lu ma ci yàlla fayee lu la upp loolu nun moo ci gën a xéwale kon ci xew siñ to ma daj coono yi moom gën a nun dañu gën a coono te buñ dee yow xëyam li ko yàlla fayee du lu ump ci màggal gi ni màggal fukki fan ak juróom-ñett kooku jar war naa tax murid yëpp dégg nga am def gar ci seen tànk tubé ci màggal ak yu bëri bëri yoo xam ne sëñ ñëpp laa daal ko wax ci njëlbeenam murid yi Cheikh Blaat nee na moom noonu ci suñu njëlbeen Tabaskiwaat rek lañ xamoon ci turu màggal kenn tawu ko tudde màggal Tabaskiwaat lañ ko def tudde am mag ñoo xam ne sax dañ daaw def ñoom xar ni ñu war a rey ci Tabaski dañ koy bàyyi ba màggal ndax dañoo xam ne Seydina Ibrahima defalul dara te Seydina Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom mooy kenn defal lépp Sëñ Tuubaa bi mu dëkkee loolu nag ci la leen woo ne leen man du ma sos bidaa du ma sos sunna soo xam ne daa juyoo sunna si yéen tamit ba tax nag bu ko kenn woowee te Tabaskiwaat nañ ko woowee màggal bu leen ci julli itam waaye nag lu ci waay rafetle na nga ko ci génne bu bis baa lu ci waay mën ci jànge ak i xéewal na nga ko def jox ko ñu ko yeeyoo am na feneen foo xam ne beneen dénkaane boo xam ne caa boole itam na ngeen ci di sant yàlla ci jàng alxuraan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di siyaaral bu baax di jégalu bu baax kilifa yu baax yi ñuy déglu ci kàddu gi ñoo ngi tolloon ci wax ne màggal Sëriñ Tuubaa moo ko sàkku ci képp koo xam ni ndégam sa mbir la ci jamono bi itam ñu ngi ko daa def kenn ku ne fa nga ne rek nga ko daa defee Sëriñ Fallu mu baax ma bëgg ñëpp au yu noonu la ko waxee ci kasetam bi ñu koy wax doo xam ne man damaa ci yéen ñëpp moo tax mu digle ñëpp di ko def ci Tuubaa bu ko def itam Sëriñ Tuubaa li waral màggal gi mooy sant la ko ci yàlla subhanahu wa taala maanaam li tax ñuy dem di màggal ak lañ fay def lépp sant yàlla lañ fay def ngir xéwal yi xéwale suñu sëriñ boobee suñu sang boobee si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu arda Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne dafa liggéey boromam liggéey bu sell te set boo xam ne monsieur fu gis ku liggéey lu mel noonu Sëriñ Tuubaa li ko yàlla jaral man mosuma xam ku yàlla jaral loolu mosuma ko dégg ci téer yu bari yéen naa ko yéen moo tax yàlla fay ko ci itam fay goo xam ni yomb di nga gis ku mu ko joxat moo tax mu daa wax ne rabixtu fi tijaarati fi xurbati wa ashkuru
tahakkama inda turbati maanaam jaayante bi ma jaayante suñu borom tabaraka wa taala si bi ma nekkee ci tukki bi jaayante googee ak lañ fa jaayante lañ la ma ko jaay lan jënd bénéfice bu kawe laa ci am maanaam njaay ma lëmb te jar na te bari na dégg nga xéewal yi ci topp ci njaay moo tax nag dinaa sant yàlla ci sama suuf fii ci Tuubaa ak Darou Mouhty foofu it am na lu am solo loo xam ne xëy na guddi na sax waaye moo na ci seetlu mooy Sëñ Tuubaa li gën a yéemu wax nañu ba duñ ko seetlu mooy fexe na ba màggal Tuubaa ki fay màggale mu def ci sa xel ne ak cant ak xéewal mooy nekk sa xel doo fàttaliku coono yi mu daa def fi mu ne am na kuréel ci biir islam yoo xam ni ñoom seen kuréel mi ngi sosoo ci ay ñetti ku mel ne siyaa yi ci misaal nga xam ne ñoom at mu ne bu ñuy fàttaliku Karbala ci métti ak naqar lañ koy fàttalikoo di tuur seen i deret ak di ci mere pour ñoom ndax dañu jàpp ne ñoom seen i maama doon def loolu day dundal ak coxam ak mbañeel ci xol yi te Sëñ Tuubaa dégg nga loo xam ni bu ne woon dee leen yow sant ma yàlla ci mucc gi mucc ci noon yi buñ fay dem di fàttaliku ya nga xam ne moom la ko tubaab yi doon def ku ci defee bu tubaab di ko dugg ba tubaab du dikk ci Sénégal mu wax nag ni man sughiltu bi shukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari maanaam man yittewoo sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal yi ma defal daa fees dell sama xel ak sama xol ba dootuma fàttalikooti coono yi nga xam ne moo dox ci sama diggante ak digg ak tubaab bi danaa wax ne saxadani shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala maanaam li weesoon ci ay balaa ci musiba du toq sax ci sama xel ndax man sama xel waxtu wu ne nu may sant yàlla ak xeeti sant yi may jaar ba sant ko ba mu gërëm loolu rek la moo ci toq kulliyati stagnat an istikaay wa kulli ma yajuru lil bukaay sama lépp dafa maas set wecc doylu wëlis jàmbat ak lépp loo xam ne day jur ay jooy ak i njàqare noonu la wëlbatee mbir mi mooy sax na ba ak cant la moom màggal gi waaye di ci ñun doy màggali Tuubaa li ma ko wax lu bare bari ba del te léeg-léeg suñu xel du del ci coona jam fa rek te nag li ma ko waxoon ci njëlbeen daj na fa loo xam ni maanaam kenn mënu ko nekk am na misaal mel misaal rek moo ci bëggoon a misaal waaye dama day guddi mooy koor gi fa jiw fa woor te nett li ko ci jégaw sukku na atuf wala suñu mën la di ñëw dagal nett na ko jégaw na di koor koo xam ni woor na ba weer wa jeex te aw ñam dugg ci gémmiñam nga xam ne bu ma saati dog day dem ci garab yi dagg ci dégg nga am nag ko ba dara ci ndox toq mu fexe ba mu dog kooram rek suñ koy dog moo ko nekk moo ne man la tax sax mu mën a xam weer yi mooy ba ma àggee dama tam di bind weer yi bis bu ne mu bind ko bu weer yi jeexee ma xam ko moo tax bu woon loolu neen du ma xam weer yi ndax réew mi yëpp ay yéefale kenn yittewu fa dégg nga am lu baax ak yu baax suñ tubaab nekk na wax ne koor boobu ba mu jeexee ñun dama génn ci penc ma maanaam ci place ba fa gën a ëpp ci penc ma di julli korite nee na fi ma taxaw ni ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñoo ngi toll ci xam na seen ndaw ñëw ba tolloog man taxaw di ma seetaan na julli gi may julli rukkoo yi bu ma nee allahu akbar nee na ñu xaqataay nee mu jug si jóot ñu xaqataay ñoom la ne mosuñu gis julli def mu def leen ay reen nee na bu ma noppee ma taxaw di xutba yi yëpp nee na ñu ngi taxaw di xaqataay ak di reetaan nee na boo noppee nag ci laa ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu waghtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri walaw wajadtu la ajidu laha masrifan fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stata'tu min awamirika wa fa'altu waktub li thawaba ma ajaztu anhu wa nawaytu wax ju yéemu ma bu noppee neen dafa toog wax ne suñu borom xam nga ni man kat woor naa weer wi ni ngi ko diglee ba mu jeex tàkk dog naa itam bi weer bi jeexee sama koor sangu naa ñëw di julli
loolu lépp ni nga ko digle def naa ko ne waaye nag lu ma génnee murum koor laa amul su ma ko amoon nit awma kenn ku ma ko mën a jox ci bërëb bi moo tax sama murum koor mooy maa ngi la ñaan nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad yàlla na nga julli ci moom te sëlmal ci moom te nongul ma mboolem li ma jëf te nga digle ko te nga bindal ma di yool boo xam ni dana kaw njort te nga bindal ma yoolu li ma mënut nga bindal ma yoolu ci la waye foofu la waye itam ci jotaay boobu daa mel ne ci la waye xasida gi di tàmbale ala innani ufni ala xayri munami xasida boobu boo gisee tàmbali bu yéemu la dafa wax ne suñu borom samay noon di say noon ñoo ma sànni ci géej gi ak coono yi yépp ñoo ma ci dugal ni ki nga xam ne sa xarit ba Ibrahima alayhi salaam ay noonam dañ ko dugaloon ca sawar woowee bañ ko ci dugalee nag danaa wax ak sawar ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim nekkal jàmm ci Ibrahima yow sawar wi mu mujj di àjjana ci moom daal di teg ne ko yow suñu borom yaa xay yaa qayyum ci darajay shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan ak ci darajay loolee nga wax Ibrahim yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma géej gi ak waa géej gi ak mboolem noon yi nga xam ne ñoom la sorom di say noon te nga bégal jullit ñi ñu góor ñi jigéen ñi ñëpp ci ma delluwaat nag ca sama réew ma ca Touba ak Darou Salaam ñaan bu gudd la ñëpp yëgal ala innani usni ca la tam na xasida bu yéemu ala innani usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalq min faqdi anhumi fa man dannani fi xurbati daa tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa xurbati wa arju ruju'i aajilan xayra munami fa xasida ga jox gàttal gi mooy lépp da ko delluwaat ci suñu borom mooy man du ma jàmmal na jëf lu mbir mu ñetti métti suñu borom rek ci lay delloo sama lépp ci biir xasida gi tam ci la wax ne fa man yulqini fil baxri fa man yulqini lil jaxdi fil baxri fa man yulqini lil jaxdi fil baxri xurbati fa man yulqini fil baxri lil jaxdi maa ngi ko fàtt maa ngi jégalu bu baax faqat jaani fil baxri juudul mukarrimi maanaam ci géej gi la ma yàlla defal juudul mukarrimi tabuk suñu borom gi la maanaam la yàlla jëfante man ci tab boobu la jëfante man mooy lan ma jox xëyul ci ay xiyaas ak xibaar ak natt kon loolu mooy màggal gi coono yooyu am na waaye coono yi suñu daa xeex bañ fàtte ko def suñ sant yàlla ak sant lekk suñu borom moo tax képp ku dem Touba itam na loolu njëkk ci xetam nga xam ne Touba itam bërëb bu sell bërëb bi nga xam ne Serigne Touba fu tëdd boo bukkut ak bërëb beneen bu mën doon am na kenn waa ji baax ci ma si ñëw Touba suñ annax bi xawin bu sëñ bi ñang sëñ Modou moomu ñang nekk na ko te wax ne ko kilifa bu baax la dafa ma si ñëw Touba wax ne bushra liman xalla fii Touba axaatiqatin lur jaadaful xayru wal irfaanu wal nuuru képp ku dikk bii bërëb dal muy Touba na nga bég te xam ne faaw nga jëlee ci kenn ci ñett yi faaw nga am nga si xéewal mën naa ne xéewal yi ñuy lekk faaw ñu bernde la irfaan mën nga fi jëlee xam-xam mën nga fi jëlee itam ak leer ñett ñooñu ñoo leen Touba ñi nga xam ne maanaam xéewaloo leen fa yóbbu maanaam seen i jëmm moo leen tax a def ak ñoo xam ne seen xel leen fa yóbbu ngir bëgg xam-xam ak luy xam ak ñi xam ne seen xol leen fa yóbbu te mooy ñëpp ci bëri ñooñu ay leer lañ leen di bernde ñi seen xel tax a dem moom ñoom ay xam-xam dañ ko fa jëlee incha allah ñu leer nañ kon ci dem Touba nga xam ne ñëw na ci bërëb bu sell mu fexe ba ñi ñuy màggal lépp na dëppoo suñu seetlu danaa wax ne nañ ko màggalee la mu wax ci gàmm moom suñ bi wax ne na mooy ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati maanaam màggal gi ak liñ koy def lépp na tegu ci sunna suñante bi suñ bi ci boobu daa suñ seetlu moo daa wax ne suñ bi daa dig leen nañ koy màggal ci jàng ak bernde ñaar yooyu mënta ñàkk bernde yi mënta ñàkk muy defare xéewal di ko joxe waaye njàng mi mënta ñàkk njàng mi ñu ngi tàmbalee jàng alquran suñu ñëpp daa wax ne ku ko man murid bu ne na nga jàng ñaari kamil benn bi nga def ko addiyee Sëñ Tuubaa benn bi nga def ko addiyee yonente bi alayhi salaatu wa salaam suñ seetlu ñu yokk ci benn muy ñetti kamil
sëñ bi fi ne loolu la yeesala bu mujj bi nga ñaan ci xalifa bi ak mboolem mujj yëpp bu ñu àggee ci magal gi itam nga nekk ci jàngal Alxuraan ak tudd yàlla goo man suñ fallu ba mu ko wootee discours ba mu ci def daa gudd dama ko bañ a jàng muy gën a gudd waaye dafa wax ne nii ngeen koy màggale nii la bi tilaawati alquran wa dikrillahi bi anwaihi wa qiraati alqasaidi wa itaami taami lil yatama wal masakin wa silati rahimi wa ziyarati salihina wa ma jara majraha suñ fallu ba la wax mooy na ngeen ci jàng alquran di ci tudd yàlla ci gu ngeen man rek moo xam jéggalu la wala tudd baatu bi la ilaha illallah wala julli ci yonte bi ak di jàng xasida di jàng xasida dajale na mbooleem xeet tudd yàlla yooyu rawatina xasida yi salaatu an nabi yi comme jaalibatul maraaxib ak nuuru dayra yi demee ak di jox aw ñam di ko jox jirim yi ak miskin yi di jokk ak bokk ci bis bi te di ci siyaare gaañu baax loolu mooy yi ñuy def ci Tuubaa bu ñu amoon jot dañ ko gën a teqale waaye man maa dikk ci benn muy jokk ak bokk mi ngi ci siyaare waa ju baax it bokk na ca moo xam ñiy dund ak ña nga xam ne denc nañ leen maanaam ñu fa tëdd ci suusa ak ñu nekk ca kaw suusa ñëpp ngay siyaare ndax boo demee ca bërëb bu mel noonu bërëb bu mel ne fi Sëñ Tuubaa tëdd ñu bari xamuñu xaqam ay bërëb bu rëy ngi noonu boo xam ni maanaam nun sikku nu ne rawda min riyaadil janna maanaam dëf la ci dëri àjjana yi yonte moo ne woon ak xabru benn mu nekk rawda min riyaadil janna wala mu nekk xufratun min fuxari naaw xabru boo gis benn mu nekk paxum sawara wala mu nekk dërub àjjana àjjana nag yàlla wax ci alxuraan ne ñëpp xas ba dugg moom luñ ñaan ak luñ bëgg ma fekk leen lahum maa yashaa'uuna fiihaa maanaam bu doon nekk nga ci bërëb boo xam ne àjjana joom boo ko duggee rek lahum maa yashaa'uuna fiihaa wala day naa masiid mooy loo bëgg yàlla fekk leen moo tax boo ñëwee ci bërëbu Sëñ Tuubaa benn ak njabootam nga fa tëdd mu wër la fi ay dëri àjjana la bul sikk ne fii loo fi laaj mu jox la ko moom suñu borom yaa ngi ci bërëbu àjjana ñaareel ba itam gis nga ci alxuraan Zakariya Sayyidina Zakariya di ab yonent ba mu bëggee doom mu tëkko bis ba mu ñëwee soxna Mariam gis xewal ya ko yàlla xewal mu xam ne kii nitu yàlla la dala tàllal ay loxom ñaan foofu ci bërëb boobu hunaalika daa Zakariya masalan moo tax bërëb bu mel noonu boo fa demee na nga xam loolu te am ay tegin te yem ci ni ñuy ziyaare waa ju baax dañ cee dugal lu ci bokkut te njëkk loo man ci jàng alxuraan ak xasida loo man rek nga jàng ko te def ko addee sëñ bi doo ko ñaan say soxla bañ a def ngir say soxla kese bu ko defee itam am na yu bërëb yi ñuy ziyaare yu bari ca dëkk ba yu mel ne armée yu mag yaag ak aynu raamati ndox la moo xam ne mu am solo la suñ dajee def ñaari xasida ci biir xasida yooyu ñaan na ci ñaan yoo xam ne jar na kenn ku ne sax ba mos ca ndox ma moo tax muri buñu ne faw ñu dem fa wax na ne yaa xayra mu'tin naafi'in razaqi dumma fuaada sharibin minha ila afidati alladina faazu bil ila mboolem xol ku ci mos rek na nga ko